ça comprendre image bi mu ñuy jaay du image boobu la Sénégalais bëgg image bi mu bëggatul am moom image boobu la Sénégalais bëgg. loolu baax na si ñoom ci jamono ji nga xamante ni moom dafa bokk ci figure taxawu Sénégal ñu ngi jëm ci ab présidence. baatu daal loo ci munti dégg chaise bële da koy intéressé chaise Sall Ngaarem daf koy piis de. waaw xoolagu ko nag waaw xoolagu waaw moom nag chaise bi xoolagu ko waaye daf koy piis taman dama la yàgg wax fii ne la bëgg-bëggam ute na ak bëgg-bëgg Khalifa Sall ay intérêt mi léeg-léeg day uteeg intérêt Khalifa Sall mu yàgg mu yéex ba ñu ko fi temps bi mayee ñu tal ko te fekkee ko da nga gis ni am na bëgg-bëgg yor réew. d'accord mais ndax yeneen candidat yi également war nañu surveiller bu baax la au niveau de Dakar sachant que ni Barthélémy moom mooy le maire de Dakar te xam nga ni am na doole bi nga xamante ni nekk Dakar. gis nga élection yi bu ñu ko defoon élection mairie Barth mandat am ren la yem boo moytul taxawooy gën a néewle score biir Dakar Barth waa Dakar dañ ko mérite baal ba ñu dem ci bañ gàcce gi Barth keroog bi ñu réer ak Ousmane Sonko ba fi ñu toll nii ay actes yu contre-productif envers son candidat rek lay posé waa diaspora 4% ngeen ak 9% xaw ma 4 mënoo leen fal mënoo leen foli xam nga waa diaspora ñaata nit la ñuy dundal ci réew mi xam nga ñaata émigré mën a yeew na seen waa kër bu leen votel diw kër googu kenn du fa votel diw dafa desee comprendre. mënul constituer une menace pour les autres candidats au niveau de Dakar. Barthélémy derrière Khalifa Sall mën na constituer benn apport bu am solo en matière de logistique tout à fait ak tamit Khalifa ñëpp xam nañ ni c'est pas un homme fougueux trop su koy jéem sax des fois dafay xaw a reetaan bu gis nga ko keroog ku bëgg a réew Sénégalais yi jël ko def ko kaañ di réew donc Barth mën na ko apporter beaucoup de choses ci discours xam nga ci yëngatu ci campagne maanaam Barth dafay compléter Khalifa Sall quand même personnalité wu Khalifa Sall personnalité wu Barthélémy da koy compléter mais Barthélémy du danger ci électorat wu Dakar. alors Cheikh Yérim Seck dafa wax ni wala tamit bëgg ci am sa commentaire. ni avant Macky Sall di dàq élection yi jot nañ ci waxtaan ak kii di Karim Wade ak Ousmane Sonko. dégguma. Cheikh Yérim Seck. xam nga barki démb jot na wàll ak MNF. daf ci yëg ci ay kàddu ci jëm ci li nga xamante ni moo di report bi. nee na Macky Sall laataa muy dàq. nee na Macky Sall laataa muy dàq. daf leen ne Macky Sall balaay dàq élection yi wax na ci Ousmane Sonko ak Karim Wade waaye waxu la leen ko wax muy benn waxu la ni d'accord nañu wala d'accord waaye wax naa ci Ousmane Sonko Karim Wade loolu du information ndax Aïda Mbodj génn na wax ni moom lañ njëkk yabal na ko dama la wax Ousmane mu àndoo si report bi kon foofu wax nañu Ousmane ni dinañ reporter élection xam nga lan mooy info bi ndax Ousmane dafa d'accord wala d'accord yéen mi leen ko nuancé day jël benn fait xola cof ko sànni la ko. mais loolu tamit jàppale Ousmane war nañ ci leeral. déedéet Ousmane lu mu lay leeral Ousmane. ñëw tëggul élection. xaaral ma wax la xaaral ma Ousmane tëggul élection. organisé wul bokkul sax far xañ nañ ko bokk. waaw xaaral ma ñëw rek am na candidat li mu wax mooy nañ dem ci élection n'empêche dàq nañ élection yi du mu wax ci lu mu ci am. waaw léegi lu muy wax man. par exemple dialogué wu ma. mais Ousmane dialogué wul. wala boog Macky Sall wax na ma ci boppam waaye lii laa ko dañuy xam dëgg-dëgg. non mais Ousmane dialogué wul léegi dama lay laaj Pastef ñu ngi woon ci table wala ne woon ci table nekkul woon ci table Ousmane dialogué wul muy benn Ousmane d'accord ci ñu reporter élection yi muy ñaar mais Yérim ak comme que dafa aay ci manipulation day semer ay graines de doute wax na ko. Macky Sall wax na ko Sonko Karim Wade non dafa waroon ne xaaral rek xam nga lu ko journaliste moo tax journaliste boobu moo am problème ci intention dëgg-dëgg yow boo toogee ak man ma ne la Macky wax naa ko Sonko ak Karim ci rapport bi di nga ma relancer na ma luñ ko tontu d'accord nañu wala d'accord lu tax relancer wuñ ko xam nga Yérim keroog bu dee da nga am xel di xalaat di lire entre les lignes. da ngay gis ne dafa koña sax ci Macky Sall dafa am kum doon waxal koo xam ne direction bi Macky jël arrangé wu ko benn candidat la xaaral ma ñëw rek
kooku su Macky defee dégel digganteem ak Sonko Pastef amaat doole Sonko génn candidat boobu arrangé wu ko ndax amul chance su gagné dëkk moo tax yirim na la xolal loi d'amnistie bi baaxul ci Macky baaxul ci Sonko baaxul ci réew mi candidat boobu la doon wax. candidat boobu ndax amul la parce que gis nañ ko tamit dépendre bu baax a baax. man daal xaw ma yaa tudd. par rapport ak accusation yi posé wu. man daal xaw ma yaa tudd xam naa ne daal yirim direction bi Macky Sall jël arrangé wu ko arrangé wul ki muy wax. direction bi Macky Sall jël arrangé na Amadou Ba. nga sànq la ñu topp ñi diwu man daal li ma la wax bàyyi ko xel yirim keroog dafa am ki mu doon wax la. su Macky jëmee vers dégel ci Sonko Pastef amaat doole. loolu xoolal ndax arrangé na ko moo tax boo xoolee dafa xaw a attaqué Macky. d'accord changement. suñu daaneel waxtaan bi nag moo di beneen commentaire. Guy Marius Sagna bi nga xamante ni dugg si na ci diine l'islam. jamono bi mu tudd Mouhamed Sagna. waaw loolu de diine bi moom saa yu amee gan gu bees moom dañu koy rafetlu di ci am mbégte. moo xam mu nekkoon Guy Marius Sagna moo xam mu nekkoon Jean Paul wala mu nekkoon Pathé wala Demba wala X ou Y ndax luy yokk xeetu Seydina Mouhamad moom waxtu bu ne mbégte lañ ci am. maintenant ndax confirmé na ou pas xam nga des na bon mënaguñ ci sori daal. gëm naa ne c'est confirmé parce que démb gis naa l'honorable député Ismaïla Diallo bu Pastef def ko statut. waaw même man gis naa poste bi. boo xoolee ku proximité boobu. da ngay gëm ni kon c'est confirmé. lu ñuy rafetlu la di ko saluer vraiment. d'accord ça a été un plaisir. le plaisir a été partagé. am nañ mbégte boo xaat ak yow beneen yoon plateau di gërëm sénégalais yi ñu doon seetaan moo xam ñi nekk ci réew mi comme ñi nekk ci diaspora ñu doon suivre ci YouTube bi comme ci TikTok bi ñëpp. nag ku mel sama grand Alassane Samba Diop bu immédiat di dugal ci statut ni Ousmane Sonko libéré et placé sous contrôle judiciaire waaye def na ci à vérifier donc mu nekk information bi nga xamante ni peut-être moom jot na ko mais amagu ci li nga xamante ni moom moo di certitude. bu amee du ma bett parce que rumeur yooyu déjà annoncé woon nañ ko démb rek. barki démb am na ñoo xoon ne am na ay bagages am yu quitté Cap Manuel xaw ma ndax c'était vérifié ou pas mais si l'information est avérée lu ñuy rafetlu la vraiment ndax dañ yàgg gëm ni place am duwuloon foofu li may wax daal mooy le président Macky Sall peut encore mieux faire man daal lancé bi mu nekk nii Sall ngaare lam tooru buur gëre man dama ko ci encouragé. encore mieux faire. waaw pas encore mieux faire. après Sonko mu teg ci dommage. ñi encore teg ci ñi dee. ne leen état dédommagé jël ndàmpaay jox ko seen famille. ndàmpaay bi kay moom junj la ko. waaw du ko wàññi lenn. mu mënoon def yenn réforme. ñu jàppoon ni tax moyen boobu kese la état am saa su ne rek am nañu fàtte rek ñu jox la ak ndàmpaay. fii daal réew mi daal ndàmpaay fi comme que am na yeneen moyen te ndàmpaay nañ defagum ndàmpaay. bu mu nee sax def yenn réforme ci yenn loi yi nga xam ne day jëriñ Sénégalais na ko def balaay dem. man daal côté wu dama ko ci am bëri na réforme xam nga dañuy wax ne un chef d'état bu tollee ci fin mandat ci lay mën a def yenn réforme yi nga xam ni ñu bëri duñ ci d'accord rawatina les politiques mais n'empêche yow di nga ko mën a def parce que amoo looy utiwaat politiquement kon lu ñuy saluer la di ko encourager di ñaan yàlla na yàlla nag information bu avéré nekk dëgg te mu bañ a déglu les oiseaux de mauvais augure yooyu nga xam ne fu ñu mbiib jàmm amu fa bi ñu leen dégloo ci la réew mi am 60 et quelques morts 1000 et quelques blessés ak dégâts matériels yu kenn xamul yal na yàlla def jàmm ci réew mi. Cheikh bi Ousmane Sonko bu génnee fi ñu toll nii ci kaso. lan la mën a changé waat ci li nga xamante ni moom moo di ci carte yi. ilaaha illallaah carte électorale bi da koy rabattre ndaw campagne bu neex mu nekk candidat ou pas campagne bu neex lay nekk. Ousmane Sonko bu génnee si biti Pastef gagne les élections au premier tour à 65% boo moytu. léegi nag fii ngay comprendre li ma la doon wax naan la Yérim dafa am ku muy waxal ndax direction bi Macky jël arrangé wu leen. mais am na tamit direction bi Macky jël ñeneen ñu ma arrangé wu ci opposition bi. ak a bëri. maa ngi léegi Ousseynou nii bu Pastef mu ngi ko doon maa ko doon xaw a fexe sax. ak a bëri. am na ñu nekk ci opposition. ñoo ëpp sax ñoom la gën a ñàkk arrangé ñoom la gën a ñàkk arrangé ak ñoo bëri am na ñoo xam ne kañ bu dee am na moom danañ xam. mais pourquoi ñu war ci toll foofu sachant que ni ñoom ñoo yàgg prôné la libération de Ousmane Sonko ak kii di Diomaye. bu dee ci làmmiñ lay am tàggul ci xol na. kon
opposition bi dëgg-dëgg am nañu seen. ay opposition bii moo gën a garaaw lépp opposition bii moo gën a lëkk Syrie male Syrie waaw opposition bi moo gën a lëkk Israël ak Palestine. donc maa ngi dégg ku mel ni Déthié Fall naan Macky Sall jublu ci leen du rek dóorante leen ñoom seen biir ci opposition. ñoom bu leen Macky dóorantee dinañ dóorante bu leen Macky waxul dóorante leen dinañ dóorante opposition bi moom su dee am na lu Macky Sall mos a réussir ci 12 ans yi bokk na ci fexe ba opposition bi divisé wu. xam nga olof dafa wax ne bañ weex na waaye deret ko lal way boobu Assane Ndiaye sax way na ko ni mu ma neexee dama koy déglu souvent yaa ngi may ree te du dëgg ci yow li ma la yéene woo ma ko bañ weex na waaye deret ko lal ça veut tout dire. d'accord soo ko tey jii bu génnee jàpp nga ni logique bi moo di que ñu doftal ci ki nga xamante ni Diomaye dañoo def jonction dossier mag Sonko maanaam Diomaye Sonko wa tax ñu téye ko fa bu Sonko génnee kañ Diomaye génn ñoo war a génnandoo kañ normalement. ndaw lu riche kenn di nga am élément boobu di nga am loo. di nga amati matière fan yii. déedéet arrangé wut kenn. kañ arrangé wut moom kañ arrangé wut réew mi ci lu bëri kañ arrangé wul ñu bëri. waaw. maa ngi gërëm say internetu Sénégal 7 mooy ay sénégalais ñiy béggee chaîne bi di ko suivre particulièrement 13 minutes de vérité. nekk ci réew mi comme ñu nekk ci diaspora bi fan yi live yi dañ koy def YouTube ak TikTok waa TikTok ñu ngi lay nuyu tey ñu ngi ci 450 en direct Penda Badji mi ngi leen di fay di leen béggee di leen jox rendez-vous beneen mercredi incha allah jërëjëf. alors di la remercier bu baax a baax yoo xam ne saa su ne